jigéenu jant jigéenu weer yaa ñu leeral yeyoo nga cant kun fii joo yaa ko weeña asalaamaaleykum voilà mbokk yi suivre jotaayu Mimi maa ngi leen di nuyu ni ma koy farale nag di def àjjuma su ne voilà invité leen fii ci jotaayu Mimi nga xam ne dañu ci waxtaan actualité ak vision bi nga xam ne vraiment am naa ko ci ni réew mi doxe tey nag li nga xam ne moom laa bëggoon a waxtaane fii ci jotaay wi mooy maanaam démocratie ak cër bi nga xam ne opposition am na ko ci démocratie te ñu wan ko jox te ku seetlu ci fan yi ñu ne ak yi ko weesu dafa mel ni président Macky Sall démocratie soxalatu ko lool. damay tàmbalee ci man mii nga xam ne daf maa génne ci assemblée nationale député boo xam ne voilà askan wee la fal te tegu ko ci benn yoon. loolu nag mooy li mujj ci li nga xam ne noonu la bëgg a mëgalee opposition bi maanaam mëgal ci wolof mooy vraiment topp nit sonal ko ci yoo xam ne yi vraiment teguwul ci yoon. démocratie mënoo koo tudd te waxuloo droit de l'opposition kon il faut que président Macky Sall xoolaat vraiment ni mu bëgg a doxalee ak opposition kooku vraiment képp kuy xaritu Sénégal képp koo xam ne kii dëgg la soxal war naa wax ak moom ba opposition ñu jox ko cëram jox ko ay droit bu ko defee ñoom it ñu mën a am seeni activité mën a présenté wu ci élection yi parce que nag mënoo ne damay dem élection waaye maay tànn ñi nga xam ne ñoom lay jàkkaarloo te loolu dafa mel ni loolu ci la président Macky Sall jëm loolu lay nuru moo tax mënuñoo am jotaay bu mel nii te vraiment waxtaane wuñu ko gisuloo benn dëkk boo xam ne bii nee nañu démocratie baa ngay dox te ña ngay fexeel opposition bi ña nga koy sonal kooku gisuñu ko fenn kon li nga xam ne nag moom moo war a ñëwaat mooy vraiment ni ñu xamee woon Sénégal ndax moom 2009 2010 2011 c'est parce que démocratie sénégalaise ak président Abdoulaye Wade ca jamono jooju daf koo jox yelleefu ak àqam en tant que opposant moo tax mu mënoon créer parti moom mu taxoon mu mën a wër Sénégal moo taxoon mu mën a def ay activités am te sonalu ko ba mu ko wooyee sax ne ko yow kaay nga wuyu ci fait de blanchiment maanaam xaalis buñ la boo jot te waroo ko woon a jot woo ko commissariat daf koo mujj bàyyi mu dem kon moom mënula wàcce démocratie ba fii mu ko bëgg a indi ku ne rek mu sonal la ku ne rek mu jël oomam bi teg ko ci sa ndott voilà loolu pour fàttali li nga xam ne moo xewoon ci voilà mouvement États-Unis bi mais jël sa conc rek ak sa oom teg ko ci baatu démocratie teg ko ci baatu opposition teg ko ci baatu opposant yi loolu aussi war nañ ko waxtaanee ndax mu dakk loolu nag il faut que ñun ñëpp ñu am ci conscience ku ci ne nga xam ne muy leader politique yi moo tax bi ma wootee ne war nañu am rassemblement ma dégg aussi démb conférence de presse bi Yewwi ñu ne il faut que ñu am rassemblement boo xam ne bii dañuy fàtte la amoon parce que nag contexte politique mooy évoluer ñu jiital liy intérêt Sénégal loolu dama cee d'accord sama conférence de presse ba ma defoon aussi loolu laa doon woote nañu gis nag nu ñu koy tërale ñun ñëpp ku ci ne la nga xam ne moo lay soxal mooy ñu fexe ba démocratie bi ñu bañ koo nasaxal fexe aussi ba président Macky Sall foofu la sax di démocratie tàmbalee respecter constitution bi bañ a amaat troisième mandat. damay jël nag aussi jataay bi pour aussi am ay remerciements yu may def ndax nag nit aussi buñ la defalee loo xam ne lii jàpp nga ne lu la doon jàppale la boo dee as gor da ngay toog sant ña la ko defal. ba ma nekkee assemblée nationale man kenn fa ne woon nekk député non inscrit jàmbaarloo ak ñi nga xam ne ñoom laa àndaloon di campagne ñu fàtte loolu waaw. agression verbale lu ne ma dégg ko fa voilà groupe Yewwi nag ci ñi ma jàppale la woon lañ woon kooku dama leen ciy sant as gor bu leen nit jàppalee da nga koy sant waaw kooku it ñoom it refusé woon nañu voté li nga xam ne mooy sama génne illégal bu assemblée nationale député ya ak seen ak parti leader yëpp ñoom it def seen i déclaration
loolu aussi dama leen ci sant wax leen ne lii ma dégg ca conférence de presse ba d'accord naa ci parce que loolu mooy suma xalaat maanaam ñu am rassemblement bu mag boo xam ne bii li ñuy soxal mooy démocratie bi vraiment ñu dëgëral ko démocratie bi ñu fexe ba vraiment du dellu ginnaaw parce que li ñu gis président bëgg a def mooy dellu ginnaaw maanaam opposant bu nekk rek ñu ubbil le dossier voilà jël concam ni ma ko waxee ak omam teg ko ci baatu ñëpp en tout cas yow boo d'accordul ak moom fàtte na la nga xam ne seqoon ngeen ko fàtte na moom fa mu jaaroon déjà fa mu jaaroon Ablaye Wade bu doon def lii muy def nit ñi bu ko Ablaye Wade defoon kon du yegg si fii kon balaa ngaa wax vision programme ak ay ambition parce que ku ne am nga sa sañ-sañ am ambition président Abdoulaye Wade ba muy présenté 12 opposants ñoo jàkkaarloo woon ak moom donc kooku du problème mais li nga xam ne moo ñu soxal tey mooy ñu ànd doon benn say taxaw nag am baat boo xam ne am na solo mooy résister aussi ndax yàlla nee na buñ la nootee aussi da ngay taxaw da ngay résister ak lu mu métti man day soxna la président de la république mooy président de la république moo yor budget moo yor armée moo yor lépp waaye dama jàpp ne li muy def méngoowul ak yoon kon damay taxaw aussi li nga xam ne war naa ko cee def ba fa sama doole yem ma def ko ci kon loolu it bëggoon naa su ma toogee ci jotaay bi ma gërëm leen sant leen waa groupe Yewwi parlementaire Yewwi li ci des yëpp amatul solo pour man parce que ku nekk ak fa nga jaar ak trajectoire waaye fii réew mi toll ñëpp am ci jaaxle nag ñëpp li nga xam ne moom la ñu war a def mooy rassemblement boobu waaye ñu woo aussi képp kuy leader d'opinion nga yëkkati sa baat balaa yëf yee àgg fu mu warut a àgg kooku daal vraiment moo doon tey liñ bëggoon a wax ci jataay bi fa may terminer nag mu am solo mooy man ci réew mi gisuma ku ma gën a défendre jigéen ak jeune fille gisuma ko waaye nag li nga xam ne moom laay bañ mooy ñuy utiliser jigéen ñi à des fins politiques te loolu dama ko dund man du luñ ma nettali dama nekk assemblée nationale ñi ma doon agressé verbalement du ñu woon ay góor ay jigéen la woon ñu sant leen kon loolu it waruñu koo yëkkati bëgg ko def stratégie pour éliminer aussi les opposants moo tax ma ne droit de l'opposition kon loolu aussi dañ koy dégg waaw bon féministes yi et cetera waaw c'est bien mais ne yëpp tegul ci dëgg parce que lii ma gis nga xam ne man mu dal ma directement du luñ ma nettali jël jigéen di utiliser pour faagaagal sa adversaire kooku du ma ci mës a d'accord loolu moom aussi dama bëgg mu leer te kenn mënu ma cee jox benn complexe man amut fii ci réew mi ku ma gën a doon défenseur des droits des femmes et des jeunes filles amul dama koo liggéey ay ati waaye la may bañ aussi mooy ñu jël ay soit ñi nga xam ne sax ñu ci bëri gëmuñ sax yooyu yëkkati ko pour faagaagal ay adversaire kooku moom duñu ko d'accord tey duñ ko d'accord la ko aussi loolu mooy li nga xam ne mooy position bi nga xam ne bëggoon naa ko joxe du ma terminer nag te oowuma ñëpp ñu dem signer ji pétition bi nga xam ne mu ngi circuler jàmm gën 3e mandat kooku it am na solo vraiment ku ne nga seet ko dal di signer bu ñu amee ay millions signature voilà dina leer nañ ci bëtu président Macky Sall ne sénégalais yi ci sa lii nga bëgg a def taxaw nañu d'accord ñu ci mu am campagne aussi de signature boo xam ne dañ ko war a décentraliser wàcc ci marché yi suñu mbokk yi nga xam ne xëy na mënuñoo lire ci français ñoom it ñu seet nu ñuy waxtaanee ak ñoom wàcce ko ba ci quartier yi ba ci fu ne ba ñu am ci ay junni vraiment loolu it aussi ñu publier ko loolu it am na solo fi nga xam ne nag foofu la bëgg a terminer sunu waxtaanu tey bi mooy vraiment woowaat sunu mbokk yi sunu doom yi sunu borom kër yi sunu dëkkaale yi nga xam ne ñoo nekk ci force de sécurité et de défense ñuy policier ñuy gendarme ñuy militaire wax leen ne ñoom ay doomu Sénégal lañu ñoom ci côté askanu Sénégal lañu war a féete warunoo nekk feneen kon loolu it bu réew mi yegsee fii sunu warugar la ñu wax ak ñoom ne leen li ñu bëgg mooy ñu protéger sunuy xale li ñu bëgg mooy protéger jigéen ñi te bañ a aussi topp kenn ku leen jox instruction ci lu méngoowul ak loolu noonu lañ koy waxee aussi suñu mbokk yi nga xam ne magistrat lañu procureur lañu ñi nga xam ne ñu ngi ci corps de contrôle yi aussi ñu xam ne état lañ fi nekkal état nag mooy ñun ñëpp du kenn nit rek état population bi la te Sénégal day continuer di avancer ñoom it vraiment ñu war continuer di ci am cër bu am solo noonu laa bëggoon a tey terminer suñu waxtaan
ginnaaw bi ma aussi sargale sunu mbokk yi nga xam ne ña nga woon Poroxaan ci màggalu soxna su mag soosu soxna Maam Jaara Buso yal na yàlla yokk leeram voilà te tas ñu aussi ci barkeem moom it exemple bu mag la pour jigéen ñi ak ndaw ñi maa ngi vraiment nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñëpp demoon nañu foofa ca màggal ga di ñaan yàlla nangu ñaanu jàmm yi nga xam ne yëkkati nañ ko fa yàlla sàmm ñu sàmm Sénégal jërëjëf. feccal ma tàccu la tey ma wayal sa jom ji